Comment est la journée? Naka journée bi? Naka journée bi? Tout va bien. Tout va bien. Lépp jàmm. Lépp jàmm. Bienvenue. Bienvenue. Dalal ak jàmm. Dalal ak jàmm. Merci. Merci. Jërëjëf. Jërëjëf. Comment va ma grande-mère? Naka la sama maam def? su fekkee abonné ko ci chaîne bi ñoo lay ñaan nga abonné bés bouton notification bi partage waa vidéo ngir nga mën a jot yeneen vidéo. Merci. Elle va bien. Mu ngi ci jàmm. Mu ngi ci jàmm. Qu'est-ce que tu m'as acheté? Lan nga ma jëndal? Rien. Dara. Pourquoi? Lu tax? Lu tax? Parce que je n'ai pas de l'argent. Ndax yoruma xaalis. Qu'est-ce qui t'amène ici? Lu la fi andi? Lu la fi andi? Je te le dirai. Dinaa la ko wax. Dis-le-moi. Wax ma ko. Je veux t'épouser. Dama la bëgg a takk jabar. C'était seulement ça. Loolu kese la woon. Oui, qu'est-ce que tu en penses? Waaw, loo ci xalaat? Je ne veux pas. Bëgguma. Pourquoi tu ne peux pas? Lu tax bëggoo? Parce que tu es avare. Ndax danga nay. Ta mère ne te dit pas. Sa yaay yaru la. Ta bague est jolie. Sa jaaro bi dafa rafet. La bague coûte 1000 francs seulement. Jaaro 1000 francs kese lay jar. Pose mes bagues. Tegal samay jaaro. Je regarde seulement. Damay xool kese. C'est bon. Baax na. Maintenant qu'est-ce que tu veux? Léegi la nga bëgg? Je veux une voiture. Oto laa bëgg. Tu me moques ou quoi? Danga may ñaawal wala lan? Je suis désolé. Maa ngi jégalu. Je te pardonne. Jéggal naa la. Tu es mon ami. Yaay sama xarit. Moi aussi tu es mon ami. Man tamit yaay sama xarit. On est ensemble. Ñoo far. Quelle heure est-il? Ban heure moo jot? Il est 19 heures. 19 heures moo jot. Je m'en vais. Maa ngi dem. Kon tey li moo nekkoon vidéo bi bu fekkee neex na noo ngi lay ñaan nga abonné te di leen di jox dig daje ci yeneen leçon yu gën a am solo ba beneen yoon incha allah.